auzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kennal Ahmad TV ñu ngi leen nuyuwaat baax di leen ziyaara di leen baal xaq te di leen ko baal di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér noonu la ko ñaanal jullit bi ak taalibe yëpp di ziyaare bu baax a baax mboolem waa chaîne bi Kennal Ahmadou di ziyaare Nourou Khadim TV ak mboolem ñuy teeru tey ñu nekk ci ñetteelu bisi waru koor war a naafila ñeenteelu guddi dañ soxla Mbàkke wax ci Xuraan ni képp ku julli ci ñeenteelu guddi weeru koor ñeenti raka bu ne nga teg ci Faatiha benn yoon teg ci xul yaa ayyuhal kaafiruun ñetti yoon incha allah des na ko jéggal bàkkaaram yëpp bala moo jóge fa mu ko doon jullee te des na ko bindal tuyaaba yu toll ni jaamu yàlla junni nit kon loolu la sëriñ bi digée ni képp ko def tey incha allah rabbi ci naafila dañ ko am kon yàlla nangu ñu lépp wasalaamualeykum wa rahmatullah. TV Nourou Khadim TV mu mel ni ñu ngi dikkaat ak yéen ci téeréb sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim bi ñuy wax waxtaane sëriñ Touba wala tombi borom Touba yi ñu toll woon ci chapitre bi muy waxee ci diggante sëriñ Touba ak julli. sëriñ Alxaaji nee na sëriñ Touba xaada lahu llahu maxtaara lahu mas nay julli ji am sàq muy tàkk am ñu ko bëgg a fay mu ni bu ko kenn fay na ñépp dem julli ji ba ñu jullee ba ñëw fekk dara desu fa wér na